Tiwaawan gi ngeen gis ay nit mës nañ fi dund li ci sëriñ Muniru daan wax la mu waxoon ganu màkk ya ni leen yéena ñu gën mag ñu jëkk waaye noo leen gën mag ñu mucc looloy dëgg tollu woon na foo xam ni koo dab ci waajur yi boo gagee mu gàgganti la te du yàqu soxlaam koo foo gage koo dab mu gàgganti la te du yàqu soxlaam yàlla mayoon nanu ko fii ku nekk ak fa mu la mën a gàggante boo demee ci Sëriñ Birane Sarr boo demee ci Alaaji Maxtar Sall tabarkalla boo demee ci Sëriñ Alioune Guèye boo demee ci Sëriñ Cheybatu boo demee ci Sëñ Babacar Si mag ñi koo ci dem boo gàggee mu gàgganti la te du yàq soxlaam nu di leen xam di leen xàmmee ak ñi leen féete suuf di ay waajur ci ñun waaye mag ñi mag leen ñooñu itam ñu ngi fi woon ak seeni àlluwa di góorgóorlu foofu gàgge rek ñu gàgganti la loolu amoon na ci dëkk bi ñun ñépp ñu gis ko benn góor a ngi fi woon bu ñu wax góor gi Babacar Dieng góor gi Babacar Dieng boo gaggee ci zahir mu gàgganti la boo gaggee ci batin mu gàgganti la man dama ko daan seetaan mënuma toog mukk juróomi fan yu ma ko gisul te bëgguma mu xam ni maa ngi koy seetaan da kéemaan la woon dama daan toog ci benn ruq rek ba mu génn te bala ma ko mën a seetaan mu summi dàll di dox ak tànku neen te tabarkalla moo sutoon Serigne Cheybatu te Serigne Cheybatu 2 mètres quelque la woon mais moo ko sut bu yàkkamtee nag du sol dàll waaye loo ko laaj mu wax la ko dañu wax ni bi mu faatoo yëg nañ ci Serigne Babacar ndax nekku fi woon mu ngi ko déggee àll waaw bi mu faatoo daf ko metti Serigne bi mu faatoo Serigne Babacar dafa am lu ko metti waay góor ga dafa yéeme woon gis ko nii rek doy na sëkk moo tax dañ ko wax rek mu def ilaamal asa indaman ayun bi masmaay yaruuxu wa yaxdu min mulimaati mawdiyaay ndeysaan góor gu yéeme woon la waaye ñi ci des itam ñu yéeme woon lañu sunu mag ñi nga xam ni ñooy suñu aîné ñoom Cheikh Diop Njóoba ñi leen koo ci gis rek jàmbaar la maa ngi fàttaliku bi may soog a jóge Ndar ñaar laa jëkk a miin ci daara ji te dañ ma daan tungoom moo tax Alaaji Abdu Jéey ak Mor Gajaga ñoom ñaar laa jëkk miin ci daara ji ndax dañ ma daan tungoom te tungoom noonu rekk la mel waaw moo tax ma daan ko fay Alaaji Abdu Jéey at mu jot danaa ko ci wutal bés adduna yëpp daje fa ma yendul ko yàlla xam na ko ndax lim ma daan tungoom rekk Mor Gajaga di ma tungoom waaye li nu daan jote mooy mësuma dégg ko sant Gajaga waaw
bu ko defee ma ne ko yow na nga sant mu ne ma Gajaga ma ne ko lu tax mu ne ma parce que loolu laa sant. bu ko defee su ma demee am ñaari fan ñetti fàtteti ko ñëw fekk ko mu toog ma ne ko yow na nga sant waaye mu ni ma man Gajaga laa sant Gajaga ma ne ko lu tax nga sant ko. nit ci dañuy réye ba tëdd ci suuf waaye daf ma daan tungoom mujj na nekk imam ratib fii ci Ndakaar yàlla xam na ko ca juma xaw ma ñaari tali laati walla El Mansour am na fu mu fi nekkoon imam ratib de yàlla xam na ko ñoom laa fi jëkk miin ba mel na tabarkalle loolu li mu jeexital kenn xamul na mu toll li mu jeexital kenn xamul na mu toll sëñ Babacar dañ ni woon ñeenti dee dafa jeexital ci moom deewu góor gi Babacar Dieng deewu Sëriñ Jóob yi ñaar dafa jeexital moom ba ñépp yëg ko ak deewu soxna su baax suñuy wax soxna Roqaya Ndooy moo ko doon denc di ndey ci man may dem soxnaa sukkan bind ko ni ko sa dooma ngoog ci sa loxo ak bu Sëriñ Jóoba bu Sëriñ Cheybatu bu Sëriñ Jóoba bu soxna Roqaya bu soxna Babacar Dieng yi mënu ko woon supporté tabarkalla waaye yëpp ci biir daara ji rekk dinu dimbale mag moo romb boo gàggee mu gàggante la ñi ci des nag ñoo topp ci mag ñooñu di ñu baax rekk ku ci mel ni Sëriñ Lamine Kebe nga xam ni moo jàngal Sëriñ Moustapha Naylul Amani ngeen di ko wax daaliya ba nga xam ne Sëriñ Moustapha téere boobu moo ko dàqoon ñëpp moo ko daan jàngale itam te dafa tëgg jikko Naylul Amani dafa tëgg jikko waaw man mii Sëriñ Moustapha moo ko jàngal Naylul Amani yàlla xam na ko ku ci daan sonn la yooyu yëpp a ngi fi woon mooy jiitu xamuloon yi jiitoo tax faale wuñu yi nit ñiy wax yi jiitoo tax faale wuñu nit ñiy wax ma wax la ko dem nañ ci ba sunu digganteeg waa asamaan dara doxatu ci wallahi laadim